إليك مسلما بشكر ذا. ñetti xasside yi le serigne muntaha diglé né nañu koy jang di ci ñaan suñu borom mu dakkal ñu tawat ji di coronavirus ak yidul mom muy madla bu shifa ya rabbi bil mustafa ak wakana haqqan ñuy xasside yo xamné cheikhul khadim radiyallahu anhu mo len talif madla bu shifa manam liñuy sakko ak wër muy xasside gu am jariñ lol ci walu wër gi yaram ak kep ku bëgg mucc ci mbolam tawat yépp wax nañu ne li taxone serigne bi talif ko moy dafa massa tawar ju metti mom serigne bi tawar ju metti ba ag ci munta jël khalimam sax di bindal bopam ci la talif qasida gi mu don wax soxna aw bu su mi wajur serigne fallu diko bindal wax nañu ne bi qasida gi agge ci la ko serigne borom dafa lay ag wer tawar joju sax serigne bi junju ne ko ci bir qasida gi qasida gi ya rabbi bil mustafa wax nañu ne cheikh ibrahima fall radiyallahu anhu mo ma sa tawattaw du metti lol ba yonne ci serigne bi ci la serigne bi defar khasside gi yonne ko ko dal di koy bindal ca kaw ne ko ma ngi lay delo nuyo bu bax jeelal bayit yi muy safara ci mbollem xet tawat yeb te karange ci mbollem pexe non yeb khasside ak wakana haqqan jamono ji serigne bi nekke mauritanie rewma la amon lol ay jafé jafé rawatina ci walu karange ci la ñenn ci wa rewma dajalo ñew ci serigne bi di ko jambat ak di sakku ci mom mu def ci ñaan ci la leen jox khasside gi ne leen nañu koy jang dir bu gatt lañ ci tek suñ borom sotti ci ndox mu sedd ginaaw bi sax bi serigne bi ñibisee senegal ba guerre mondiale bi jall amna ñu mu wax ci mag ñi ne leen barke khasside gi di wakana haqqan mo te guerre bi aksi fi ci bir rew mi ñetti khasside yi le serigne muntaha diglé ne nañu koy jang di ci ñaan suñ borom mu daxal ñu tawat ji di coronavirus ak yudul mom serigne muntaha tekki ne mbollem digal yi nga xamne fajkat yi ngi koy joxe na ci ñepp teunku te diko jëfé ndax ab julit day boole sabablu ak wakirlu ci borom yalla nañu suñu borom musal ci mbollem xéti corona yépp manam corona bi nga xamne yaramu doomu adama lay japp ak benen corona bi nga xamne ab xolam lay japp ba tax mu fatte tup ak delu ci boromum ak ëlëk yowmal xiyam corona bu mujju bobu di corona bi japp xol yi nak mat nay fatelu ku lu bari te dañ koy faral di fatte nak. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.